abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne li ko tax a jóg mooy day aar njaboot gi di leen sàmm di leen protéger ndax mbokk yi kenn ku ne xam na ne doom day lu jafe la alal mayewu ko kàttan mayewu ko daraja mayewu ko pouvoir mayewu ko juddu bu rëy itam mayewu ko kan moo ko mën a maye yàlla subhaanahu wa taala dong moo ko mën a maye ci mbaaxam ak kàttanam ak coobareem ak yërmandeem ba tax na nag képp ku koy yàlla baaxe war ngaa bàyyi xel ne jox na la lu foor lu riche te am valeur nga war koo sàmm bu baax nag waaw te defe naa ne doom moom ku ko am ko ne di nga ko yërëm di nga ko fonk waaye di nga ko teg fu sori ci sa xol léeg-léeg may dégg ay kàddu yoo xam ne la ma cay jàngate rek mooy doom ni mu foore ci waajur foo ko takk weesu na ko bokk na ci kàddu yooyu li ñuy faral di wax naan jaboot jàmmay mbokkam ak ganeen kàddu goo xam ne dañ naan ku jur yërëm ku jënd sakkanal kon yooyu yépp day wane ne daal waajur yi moom ñu fonk doom yi lañ waaye ñu yërëm doom yi lañ kenn ku ne bu sañoon ay doomam ñoo fiy gën a baax ñoo fiy gën a tekki ñoo fiy gën a jub bu ko defee nag képp koo xam ne bëgg nga daal say doom say njaboot mucc ci lépp luy lore bëgg nga say njaboot tekki bëgg nga say njaboot tegu ci yoonu njub incha allah soo jëfandikoo ñaan gi nga xam ne moom la ñu fas yéene séddoo ak yéen di nga gën a sant yàlla yokk ca la nga santoon mbokk yi ñaan guy aar xale yi di leen sàmm di leen musal ci pexem noon pexem seytaane pexem liggéey làmmiñ wu aay bët bu aay cat ak mboolem lori seytaane loru nit yi lori jinne yi lori mbindeef yépp ku bëgg daal ay doomam mucc waaw nga xam ne dañuy gëne àdduna dund ci jàmm màgg ci jàmm tekki jariñ seeni waajur jariñ seeni mbokk ak seeni dëkkandoo ak seeni xarit ak seeni am di jàmbo ak société bi yépp waaye jubóog yàlla ndax dañuy tënku rek ci jëfe lu baax ak di bàyyi safaan mbokk yi bu jëfandikoo secret bii de incha allahu rabbi dina wax ne lii kat wax dëgg yàlla luñ ma ci waxoon ci lu baax gis naa ci lu kawe njort gis naa ci lu ko kawe mbokk yi secret bi soo ko bëggee jëfandikoo lu ñuy bind lay doon dañu koy bind daal di koy jox xale yi ñu naan ko bu la neexee itam nga bind ko ëwlu ko jox ko xale bi mu takk ko wala nga bind ci yu bari xale yi kenn ku ne nga jox ko bosam mu takk kon mën nañ koo bind def ko saafara jox ko xale yi ñu naan ko bu la neexee itam xale yi nu ñu toll bu dee juróom lañu nga bind ci juróom kenn ku ne nga lem fëyam ëwlu ko def ko téere mu takk ko mbokk yi baat yi ñu bind mooy lan baat yi mooy lii a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa qul rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruuni shaddada allahu bika al-adud wa kathara bika al-adada wa ja'alaka
min suwalihil waladi wa ma'unatan li walidayka qabla bulughihim. mbokk yi lii lañuy bind def ko saafara jox ko xale yi ñu naan ko, wala kenn ku ne ñu bindal ko benn fëyam lem ko ëwlu ko def ko téere mu takk ko. incha allah lii dey soo ko defee xale yi danañu aaru ba lu jógewul ci yàlla du man ci ñoom dara, te danañu tekki, danañu jariñ seen bopp, jariñ seeni waajur ak seeni mbokk ak seen société. waaye ma fàttali ne lii soo koy bind ak laneen loo mën a bindati ci alquran wala yu baax yi, booy commencé da ngay ubbee a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim, su matee itam nga tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala baneen siira muy baneen tëggin wala baneen formule boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ma baamtuwaat secret bi li ñu bind mooy baat yi ginnaaw a'uudu billahi min ash-shaytaani rrajim bismillahi rrahmani rrahim nga teg ci lii muy a'uudu bi kalimatillahi taammaati min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa qul rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. shaddada allahu bika al-adud wa kathara bika al-adada wa ja'alaka min suwalihil waladi wa ma'unatan li walidayka qabla bulughihim. mbokk yi kon nii lañ koy bindee. mbokk yi lii nag ngir tekki ko ci gàttal da nga naan maa ngi jaare ci turi yàlla yu mat yi, maa ngi jaare ci baati yàlla wala turi yàlla yu mat yi di ñaan yàlla mu musal ma ci aw meram, di ñaan yàlla mu musal ma ci am meram. kon maa ngi ñaan yàlla di ko jaare ci turam yu mat yi. lan laa koy ñaan mooy dama koy ñaan mu musal ma ci am meram, musal ma ci mbugalam, musal ma ci ay woo xam ne dana bàyyikoo ci benn jaam ci jaamam yi. waaye maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci seytaane, waaye maa ngi ñaan yàlla itam fépp fu ma teew seytaane bañ faa teew, wala bu may sukuraat bu ma seytaane teewal di ma yàqal. maa ngi ñaan yàlla itam mu dëgëral samay doom, maa ngi ñaan yàlla itam mu jaare ci sama doom yi baaxe ma ay sët yu bëree bëri lawal sama askan. waaye maa ngi ñaan yàlla sama doom ji mu defal ma ko doom ju baax te yiw, doom ji noppal baayam, di dimbule baayam di ko wuutu laata baayam di màgget, waaye di dimbule yaayam di noppal yaayam laata yaayam di màgget. mbokk yi lii daal mooy secret bu am solo boobu. xam naa nag dañ leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yi gën a yaatoo. jaa ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.